صفاء جسمي وصفاء قلبي محمد صلى عليه ربي صفاء جسمي وصفاء قلبي محمد صلى عليه ربي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد رفيع الدرجات ودود mbokku taalibe yi mbokku jullit yi tey ñu fas yéene waxtaanee salaatu gu doy waar nekk ci fatul fataax di salaatu gi nii ñuy dégg nii صفاء جسمي وصفاء قلبي محمد صلى عليه ربي صفاء جسمي وصفاء قلبي محمد صلى عليه ربي شفاء جسمي وشفاء قلبي محمد صلى عليه ربي sëriñ bi mu ngi naan sama saafara jëmm maanaam kii faj sama doktooru jëmm ak sama doktooru xol kii faj sama xol mooy muhammad sallallahu alayhi rabbi yal na yàlla julli ci moom muy salaatu gu doy waar goo xamante ni bi numériquement ak scientifiquement dinañ wane ni nu mu mënee fajee tawat bu munti doon loolu dinañ ci ñëw mais soo bindee shifaa u jismi mooy jàpp 1435 nag 1000 la 1000 mooy jàpp xalili rahman maanaam xaritu yàlla bi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam 435 mooy ñetti yoon Muhammad ak Ahmad soo ko boolee 92 plus 53 la muy 145 nga multiplier ko par 3 mu jox la 435 nga plus ko ci 1000 yi mu jox la 1435 di shifaa u jismi léegi shifaa u jismi wa shifaa u qalbi mooy jàpp mbokk yi 2665 205 fois ahad la waaw li muy bëgg yonent bi ak li muy wéeru ci moom it maanaam du dañ di kennal suñu borom ba gis nga ci mujj salaatu gi rabbi la si indi sama borom waaw kon shifaawu jismi wa shifaawu xalbi mooy jàpp 205 fois ahad ba léegi mooy jàpp rajab 205 la nga multiplier ko par ahad di 13 shifaawu jismi wa shifaawu xalbi muhammadin soo yamee foofu mooy jàpp 2757 muy lu doy waar mbokk yi ndax mooy jàpp 3 fois 919 te 919 mooy laa ilaha illa anta 551 plus 368 di sallallahu ala muhammad mooy 919 nga multiplier ko par 3 mu jox la shifaawu jismi wa shifaawu xalbi muhammadin kon soo yamee foofu ci salaatu gi wax nga ñetti yoon laa ilaha illa anta sallallahu ala muhammad waaw shifaawu jismi wa shifaawu xalbi muhammadin sallallahu alayhi rabbi salaatu gi yëpp nag mooy jàpp lu doy waar mbokk yi 3195 45 fois turu yonent bii la di alif lam mim sëñ bi ne allahumma salli ala seydina wa maulana muhammadin alif lam mim waaw waaye li tax ma ñëwoon ni scientifiquement bayit bi nan lañ mën a prouver numériquement ak scientifiquement nii day saafara ay feebar mooy poids mystique gu bayit bi 3195 mooy jàpp 5 fois 639 te 639 mooy nombre de muscles yi nekk ci le corps humain ci yaramu nit ki waaw dont 570 muscles striés squelettiques waaw maanaam 570 muscles yoo xamante ni ñoo collé ci squelette nit ki 570 te 570 mooy at bi yonent bi ganee jamono kon tout revient au prophète tout retourne au prophète loolu la kon 570 muscles ñoo attaché wu ci squelette nit ki te 570 mooy at bi yonent bi ganee jamono waaw kon bayit bi day jàpp 5 fois 639 di nombre de muscles du corps humain te kon loolu day delluwaat ci yaramu nit ki 5 yi di misaal njubub yonent bi charia gi mu indi mooy maanaam ponk yi lislaam yi ak julli juróom mbokk yi kon mu ngi noonu salaatu gu doy waar la xam naa ni lu mat a liggéey la waaye daal liñ si mën a jàpp mooy day jàpp 45 fois turu yonent bi di alif lam mim waaw soo neexee nga ni mooy daim turu yàlla boobu di daim l'éternel nga multiplier ko par alif lam mim 71 mu jox la 3195 kon sëñ Birima salaatu gu riche a ngi nii wax dëgg yàlla salaatu shifa mën nañ ko tuddee noonu waaw
salaatu shifa la day faj waaw kon nag ñu ngi leen di jaaraat bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu